xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amalee woon aku présentation jëmale ko ci Dakar bi nga xam ne moom lañ nama daal di tabax fii ak 2050 te présentation boobee ñu dippee ko woon Dakar métropole kii di Madiambal Diagne yëkkati ne ay ŋàññ daal di koy jëmalee si li ni mel kii di Madiambal Diagne ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi ci élection locale 2022 yi ñu daan amal ne moom lañ taboon mu daal di nekk maire Ziguinchor ne kookee nag ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk maire Ziguinchor daal dinay am ñaari at ci boppu mairie boobee avant élection yi nga xam ne moom lañ daal di amal ci réewu Sénégal en 2024 waaye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk maire ci biir mairie ba ca Ziguinchor ne benn sénégalais mënu koo daal di joxoñ akub loxo jëmale ko ci akub réalisation bi nga xam ne kookee di Ousmane Sonko amaloon na ko ca ville Ziguinchor waaye ne en réalité kii di Ousmane Sonko moom ginnaaw ba mu daan nekk maire dafa daal di delloo ginnaaw ville boobee di ville Ziguinchor mi nga xam ne Abdoulaye Baldé mi ngi fa wuutu woon kookee dafa développé woon bu baax a baax ville boobee di ville Ziguinchor nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk maire ñu joxoon ko ay pouvoir transféré bu état bu Sénégal ne kookee mu woon a defal dara ci biir Ziguinchor waaye nag ne kookee ginnaaw ba mu nekkee premier ministre nga xam ne joxuñ ko benn pouvoir transféré ne dina daal di defar ville Dakar nee nag lu leer ba am moom mooy que ne gëmul que ne kii di Ousmane Sonko en tant que premier ministre dina daal di changer xar kanamu ville Dakar waaye nag ne moo ngi koy ñaanal ngir mu daal di réussir mission boobee kàddu yi ni mel la kii di Madiambal Diagne daal di yëkkati daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba kookee wane gis-gis bu mu am ngir daal di jël ville Dakar daal di koy soxali fii ak 2050. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.